dañ waxon dañ yes mbindi mais mu am ay problème de calendrier ben dañ waxon le 25 juillet def un grand meeting mais nous bañ ko sax def ngol ni ñi yaakar ni meeting la motax mu def ko suba pour wan len ni li rencontre des responsables on avait appelé que les responsables appelé bu nous defon fi mobilisation pour un meeting kenn du xam nu muy toll mais lolu da na ñew buñ ci waxtane ak le président de la république Macky Sall ba nous d'accord ci date bi dañ fi def un meeting du muñu ayi may wax nak carte commune bu nek dañ leen jox ay objectif mais ñun nak monsieur le commissaire notre frère Tienne nous xam la bu baax parce que ku bind livre ci président quand on était dans l'opposition mu wolu la def le directeur de cabinet ba mu nekk assemblée mu jugé assemblée xam ni dem bay xéer mu di la demal torogal ko mairie fati 3 ans parce que wolu na la ko ko wolu won do am merci c'est ce que là donc on fait ah d'accord tour bi la waxul mais lolu mo kuma ko waxe ñep xam na ni cheikh sidi la wax ci angale bi ak jappale president ak wor president dem tek ko ni ma do wax legi bu ñu ma wax ki demone wori president ba gis ko bëgg ko and mom cheikh sidi la do wax kon tour bi la égul nek na jappon na ni man wax na tour bi donc merci abou ma doon wax lu baax yépp yow la doon wax xam naa nit ñi comprendre na may wax nag ay objectif lan nu jox commune bu nekk boo tayee nu ni commune Bokal 2328 bëgg nañu def si ay carte muy boo wax na table si ay si comité da koy diviser par 50 nga ñëw di sa tool par exemple nu ni le 7000 muy 140 comité mais loolu xam naa ni mais yëpp ku nekk bu demee day sax commune mais comme yàlla def na maa ngi jël parole dama ni 140 comité yi dama bëgg nu moo tegoo en 2 semaines fii sur sa tool avant bor bi mu jeex dégg naa ko jigéen ñi ak la jeunesse ak les adultes lii mooy carte yi kii ku nekk am ko téye ko xam ni lii mooy wane ni sa identité nga bokk ci affaire loolu lu am solo la parce que am na ñi nga xam ni ba léegi dañ lay wan carte 2010 di leen ni lii moo doon sama carte parce que dañ fi am fierté am carte APR donc ñëpp nañ ko dem wër ko jël ko am nekk ci comité yi nu doxal parti bi comme ni mu ko doxalee ki nu jëm nag dafa ànd ak dañu bëgg rek bu nu topp ñi nu janool ci politique bi li ñu xamale woon nos militants de la coalition bennoo bokk yaakaar mooy discipline yar ak teggin nan ci do continuer di dox nan parce que loolu mooy Sénégal ànnul ak finn Sénégal bi nga xam ni jàmm lan ko xamal Sénégal bi nga xam ni diine lan ko xamal diine yépp nag Sénégal bi nga xam ni liggéey bi nu président Macky Sall tàggat lan ko xamal loolu nag bu nu si kenn fakka sal na nu doxal sunu yoon ba fi nu jëm fi nu jëm nag buñ fa eggee daanu xam ku nekk la nga liggéeyoon ku nekk la ngay liggéey daa ko jàpp na nu joxe confiance au président de la république Macky Sall nu xool fi mu xooloo gis fi mu gisloo pour nu joxañ nu dagg nga loolu mooy militant day ànd ak discipline militant day ànd ak dégloo militant day ànd ak du ànd ak finn militant day liggéey pour le Sénégal samay kàddu yëpp li si ëpp nag kàddu gërëm na parce que bu ma amee fii si waalo lu ma am si politique waalo moo ma ko jox lu ma am si politique ba may ñëw waalo politique ma woon donc dinaa gërëm doomaan waalo yëpp ci seen esprit bu nekk takka yi nit ñu mën a teeru gan nit ñu mën a ñaatal parce que boo ñëwee si yëpp ñu jàppale la ba jox na noonu taax yii
Je suis un peu plus de temps.